mbokk yi dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube bi di MS Tech TV ñu indil leen deuxième vidéo wala deuxième série de vidéo ci kàddu président Ousmane Sonko ci xel mu sell mi ak yàlla tawfeex jëm ko may mu xam seema yi nga xam ne état bi tegoon nañ ko ngir fas yéene gàllankoor candidature am moom président Ousmane Sonko nag comme ni mu ko waxee nee na loolu information yu leer noonu ci moom wala yu mu jàpp ne noonu la leere kat da koy yëg ba noppi mu toog baraasale ay loxoom bañ a teg ay tactile wala boog ay stratégie yoo xam si mën naa jàddale candidature am kii di président Ousmane Sonko ci biir kàddu yu daw yaram yi nga xam ne ci yu metti ci xol la boo koy déglu am cofeel ci moom mooy xam ngeen xamoon liñ nar ci moom ak waajal giñ ko doon waajal waaye nag mu ne lii di projet Pastef du ko bàyyi muy nax saay fokk mu teg ko ci loxol nit wala ay nit ñu fas yéene ko jàllale. président Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni si nekk na koo xam ne si nekkul ne dafa jiital boppam ci lépp wane na ko ci lii di candidature am parce que schéma yim teg kat mooy xamoon ne candidature am danañ ko gàllankoor bu ñu ko gàllankooree kat mu samp candidat ba muy samp nag dana wax critères ya tax mu war koo tànn dana wax yan jaar-jaar la ca xool dana wax yan parcours la def moo tax mu war a tànn candidature boobu. président Ousmane Sonko ne boo déggoo kàddu yi da nga am lool ak ñeewantu ak yërëm ko xam ne koo xam ne si wax nañ la information ne ñu ngi lay sàkkal pexe mu leer la nga xam ne juróomi ati kaso jëm lu ci kaw sax mi ngi lay wàcc ay sosi kese ak ay pexe doomu aadama nga xam ko mën a ànd ak sa sago fas yéene samp loo xamante ni si nii kat ëllëg ci sa biir dana mën a doxal projet bi nga jaay Sénégalais yi kon ñu mas déglu président Ousmane Sonko mu ñëw ci deuxième vidéo bi. moom nag ñaareelu vidéo dafay def nañ ci ñeent yu bokkul benn bu la ñu def ko ci benn jëm bu dee situation bi laaj na ko bu dee gàllankoor nañ sama candidature ki ñu war a tànn ci candidat génnul ci ñeent yooyu waxoon nañ leen ci vidéo bu njëkk bi lan mooy stratégie bi ak naka lañ ko fas yéene doxalee buñ ci tollee bu ngeen dégloo vidéo bi di ngeen dafay fekk lañu xalaatoon am na mooy ñoom seen plan bi ñu laloon te plan bi jubluñ ci dul liquider Ousmane Sonko liquider Pastef fexe ba candidature Ousmane Sonko du mu sa am fexe ba li ko war a téye muy Pastef dootu fi nekk waaye it fexe ba kenn koo xam ne bokk nga ci Pastef wala jege nga Pastef doo nekk candidat moo waxoon leen fan lañu bëggoon a jaar ba loolu ñu lal ñoom ñu lal ko waxoon naa leen ko ci première vidéo bi kon vidéo bii bu ngeen ko dégloo rek mooy laa ñu dégg ne fan ñu bëgg a jëm te ñaan yàlla mu bañ a jënaat am war a tax nañ ñu defarwaat xoolaat suñu stratégie vidéo bi ma lay fas yéene ci waxtaan ak yéen ci tànneef waxoon naa leen ni danañ fexe ba jàllale lu ëpp benn candidat man mii sax sama candidature bu jàllee du tee dañu fexe ba jàllale yeneen candidature dañu fexe ba déposer yeneen candidature fexe ba ci candidature yooyu moo am yu raw bu gannaaw loolu nag dañ dellu si tànn gi ma fàttali ne li ma waxoon mooy tànneef gi ñaar la imma ma tànn proposé kenn ne kii mooy candidat bi ñeneen ñëpp daal di bàyyi seen candidature ñëw jàpp ci gannaaw ñu dem ci élection yi gagné ko ci kàttanu Yàlla wala boog ma tànn kenn ne kii mooy candidat bi waaye bu fekkee bu doon fekk na ci jamono jooju yàlla jàllale lu ëpp benn ci suñuy candidature ñeneen ñi ma bañ leen wax ñu bàyyi seen candidature dañuy maintenir seen candidature mais day doon candidature boo xam ne day dooleel candidature principale bi ci ban anam mooy ñun ñëpp dañuy bokk benn programme muy programme bi nga xam ne moom la ñu tënk liggéey ci depuis ay ati at présenté woon ko Sénégalais 2019 gën koo toggaat nag defaraat ko muy programme Sonko président ñu bokk ñaareel bi mooy ñu gën a yaatal suñuy temps d'antenne bu ñu waroon am benn temps d'antenne ñu mun ci am temps d'antenne yu bëri
yoo xam ne benn bu nekk nag programme bi ñu bokk ñu muy programme commun bi candidat bi ci lay jukki benn poñ wax kook Sénégalais ba Sénégalais yi xam fa la ñu bëgg ci ak ñoom muy la am solo. ñetteel bi mooy ñu mutualiser ci suñu campagne mooy ñu fexe ba candidat yi ak ñu muti toll ñu dajale leen def benn taxañ ba campagne bi yomb ci kenn ku ne ci ñoom moo xam ne ñu def benn caravane nationale unique bokk ko wala bokk ko ci lu ëpp su dee campagne 20 jours la mu tuuti ñu am 15 jours yoo xam ne wala 10 jours yoo xam ne ñoo koy bokk benn caravane nationale ñu dajale suñu doole ndax campagne dafa métti dafa laaj xaalis bu bëri laaj ay moyens laaj ay oto laaj sécurité laaj dund du lu yomb waaye bu ñëpp dajee day gën a yomb te ñi Sénégalais yi nga xam ne ñii ñoo bokk projet muy beneen affaire boo xam ne lu am solo lay doon ñaari possibilité yooyu moo am waaye dinaa ñëw ci lan laa tànn ci ñaari possibilité yooyu balaa may dem ci loolu dama leen di wax lan laa tànn ci ki nga xam ne moo war a doon candidat bi incarné le projet tànn yombul tànn éliminé la xaw ma nag ñaata candidat la ñuy am tollaguñ ci waaye buñ ci tollee xam naa yaqin ni war nañu mën a jàllale lu ëpp benn candidat buñ leen jàllalee nag ci candidat yi jàll bu dee candidat Bassirou Diomaye Faye jàll moom mooy doon sama choix man mu doon candidat principal bi nga xam ne mooy porter projet bi mu doon candidat bi nga xam ne ci moom laa woo Sénégalais yi ne leen woteel leen Bassirou Diomaye Faye mu doon candidat boo xam ne moom laa teg projet bi ci loxoom mu incarné ko en tant que candidat ndax xam ngeen parce que projet collectif la waaye élection présidentielle dañ naan c'est le rendez-vous d'un homme avec le peuple moo tax collectif bi day jàppale ko nit kooku ñu taal moo xam góor moo xam jigéen la kooku nag sama tànneef day méngoo ak Bassirou Diomaye Faye tànn gi ma tànn Bassirou nag defe naa du bett kenn mënoon na doon kenn ku nekk ci ñeneen ñett ñi nga xam ne préparé naa leen wàllu ay vidéo ne mën na doon kenn ci ñoom di ko xaar nag ba ñu egg ci jamono jooju la fay xew ci diggante fii ma toll nii ci mois de juillet 2023 di ak yéen ak ba ñuy toll ci loolu muy mois de janvier tax xam ngeen ni liste ba nu mu gën saa gudd le 20 janvier da ko conseil constitutionnel liggéey diggante fii ñu toll ni juillet ba 20 janvier lu mu tuuti juróom-benn weer lu ne mën na fekk bu dee du man de Ousmane Sonko may doon candidat bi ma ne ñeenti vidéo yi nga xam ne defar naa ko mën na doon kenn ko ne ci ñun waaye ci biir vidéo ma biral leen ni Bassirou Diomaye Faye laa tànn muy tànneef boo xam ne dama wax léegi ni du bett kenn nag ci Sénégal yi du bett kenn ci waa bitim réew sax ñeneen ñëpp mënoon na doon ñoom mérité nañ ko am nañu sama confiance dama toog xalaat ci ay critères bu njëkk mooy candidat bi lan mooy profilam lan mooy meloom ci li nga xam ne wàllu xam-xam la ñu koy profil intellectuel ci li nga xam ne wàllu formation la ci li nga xam ne wàllu jaar-jaar ndax dama leen yàgg wax ni un homme politique dañ koy natt ci discours am waaye dañ koy natt surtout ci parcours mooy politique du wax kese politicien boo jël mu ne la maa fi gën a baax maa fi gën a jub maa fi gën a set maa fi gën a bëgg rek waaye est-ce que ci jaar-jaaram bu ñu xooloon jaar-jaaram méngoo nag loolu tam Sénégalais bu ne war na ci di bàyyi xel ndax njuumte yu dal yëpp ci tànn li ko andi mooy dañuy topp rek waxu politicien bi waaye duñu xool jaar-jaar
ñaareel bi nga xam ne moom lay jiital ci critère mooy expérience muy la am solo. expérience am na solo mooy nit ki jaar-jaaram lan la ko war a jox ci xam-xam ba ñu yaakaar ni war naa mën a jox réew. ñetteel bi ma jiital mooy kamay tànn naka la méngoo li nga xam ne mooy infrastructure parti bi nga xam ne moo war a porter liggéey bi. parti wala élection dafa am lu koy porter mooy machine bi appareil électoral bi. élection dafa am lu koy porter mooy électoral bi ñii dem wote ci nga xam ne ñëpp bokk ñi ci parti bi ñii bokk nañ ci parti bi ñii sympathisant lañu rek mooy dañ laa bëgg rek ngir yàlla kon dañ laa bëgg ci yaakaar gi ñu am ci yow ne mën ngaa defar bi loolu dafa am solo. ma xool tànn may tànn naka ba ci ban degré lay méngoog loolu parce que boo tànnee mën nga tànn koo xam ne profil am baax na lool waaye bu dee boo ko tànnee lenn ci infrastructure bi lenn ci base bi nga xam ne ñoom ñooy dem ci lu ëpp 16000 bureaux de vote ci réew mi ñoom ñoo war a toog ñoom ñooy dem dugg di def porte à porte kër ak kër di def campagne dugg ci marché yi ñoom ñooy mobiliser électeurs yi. wala lenn ci sympathisants yi nga xam ne doonte bokkuñu ci parti bi am nañu yéene voter pour yéen bu dee boo tànnee ko jëmm jooju doonte profil am baax na lool ci wàllu intellectuel ci wàllu diplôme ci wàllu loxoy set waaye bu dee boo ko tànnee mën na andi friction mën na tax ñenn ci ñi war a yenu liggéey bi ne gisuñu suñu bopp wala ñu gett ba dem bu boobaa it doo ko tànn ndax loolu dafa am solo. moo tax am na yeneen anam yu ñu doon nekk tànneef bi dañ koy delloo Sénégal yi delloo ko militants yi delloo ko base bi delloo ko Sénégal yi électeurs yi laaj leen lan ngeen ci xalaat waaye damay jot ni temps bi ak situation bi du ko may te yooyu dafa am solo. ñeenteel bi nag mooy keñey tànn naka la mel ci projet bi bu ma jëlee ñeenti critères bi dinaan wax ni choix bi ma def ci Bassirou Diomaye du choix de cœur choix de raison la mooy tànn ma ko ci cofeel wala ci mbëggeel wala ci parparlo waaye dama koo tànn ci xeltu ma xeltoo ba dajale gis ni profil bi ku ko jiital ma ànd ci puus ñeneen ñëpp ñëw jàpp histoire bi na yomb lool. naam Bassirou Diomaye sama rakk la ñëpp xam nañ ko Bassirou Diomaye du ñu ñaar benn lañu maat moom muy koo xam ne jamono jii ñu toll ma toog sama kër nii ñu bari ka dem moom mu nekk prison Cap Manuel la ko yóbbu prison Cap Manuel cofeel gi mu am ci man ba mënul téye boppam moo ko andi ndax keroog bu ñu nekk convoqué nañ ma ci tribunal wala xam ban xew-xew moo amoon bi ma ne convoqué nañ ma ci tribunal ci la Bassirou mer ba bind textam ne magistrat yi dañuy jaar Macky Sall loolu rek moo tax ñu yóbbu ko prison magistrat yi dañoo toroxal seen bopp ci kanam Macky Sall yenn magistrat yi boobu loolu moo taxoon ñu jàpp ko yàgg waa xamante ne moom impôt dama nañu boole gën saa gudd su ma juumul 2007 wala 2008 dañu njëkk a gisee kon yarawuñu màggandoowuñu waaye yàlla mooy def loolu cofeet boobu yóbbu ko ba yàlla wërsëg ne ko doom mu tuddee ma ko man nii te loolu su ma juumul 2016 la woon dañ may tàkk ci fonction publique dañ ma tàkk ñu teg ci ñetti semaine wala ñaari semaine yàlla wërsëg ko doom mu tuddee ma ko kon kooku kenn mënul lam-lamee sama digganteeg moom ci wàllu cofeel wàllu mbokkoo sama rakk la sama xarit la noonee Bassirou mel ak man noonu la ñeneen ñëpp mel ci man Birame Souleye noonu la ñu mel El Malick Ndiaye noonu la ñu mel Abbas Fall noonu la ñu mel même la Dieng noonu la ñu mel et cetera
Pastef ay frère lañu ay sœur lañu militants yi mu bëgg ba mu jaral leen lu ne te man xaw ma leen te mosuma leen gis ñoo ëpp sax ñi nga xam ne xam naa leen te ñu jege ma loolu mooy Pastef nous sommes des frères et des sœurs yàlla def nag Bassirou yegg ci foo xam ne sama diggante moom du loo xam ne dañ koy laam-laam ba mu dugg ko ci suñuy famille jaxasoo waaye ànd ak loolu yëpp nag Bassirou tànn ma ko ngir loolu de tànn ma ko ngir suñu amitié tànn ma ko ngir li nga xam ne dox na suñu diggante déedéet man du ma politique moom dama leen musa wax la jëm ci réew mi aw ma ci sentiment aw ma ci rakk aw ma ci mag aw ma ci bàyyi aw ma ci doom intérêt Sénégal bu ngeen fàttali ko élection présidentielle 2019 bi ma demee ba Bignona nga xam ne falaa cosaan muy département boo xam ne sama dëkku bàyyi fala ne dama wax ak ñoom ne leen bu leen wooteel mukk parce que seen doom la bu leen wooteel mukk parce que seen mbokk la bu leen wooteel mukk parce que ñoo bokk xeet wala ñoo bokk gox déedéet waaw su ngeen may wooteel da ngeen may wooteel parce que jàpp ngeen la ma leen woon ci xam-xam ak ci jikko ak ci bëgg réew war naa justifier ngeen wooteel moo tax du ma tànn ci yàlla neex damaa tànn Bassirou ci critères yi ma wax li ma jiital léegi mooy bu ci njëkk mooy lan mooy profilu Bassirou Diomaye ku ñu ne jàng na sans faute ba am maîtrise def concours école bi ñu ne moo gën a kawe ci administration sénégalaise muy ENA réussir ko dem def sa formation génn nekk inspecteur des impôts liggéey fa liggéey bu mucc fay ba nekk tey inspecteur principal am ay jaar-jaar yoo xam ne kenn du ko werante ci biir impôt te liggéey ci biir impôt lu mat léegi pratiquement 20 ans te kenn mënul taxaw ne Bassirou Diomaye mus naa jël dërëmu jàmbur wala mus naa jël terrain jàmbur dama ko yàgg wax ci sama bopp noonu ma ko waxee ci sama bopp laa ko mën a waate ci Bassirou Diomaye Faye gëm ni moo ma gën a jug man kon kooku su dee ci wàllu déontologie mooy loxoy set fekk na boor su dee ci wàllu xam-xam fekk na boor ndax ba ñuy formé ñi war a yor état wala ñu formé Bassirou Diomaye Faye te mu liggéey nag en tant que haut fonctionnaire ci état boobu ba léegi te xale boo xam ni ku ko xam rek intelligence am nga ko ndawee Bassirou est un homme extrêmement brillant macha allah te bi muy nekk école primaire ba léegi seen boobu lañ ko seetee mu ànd ci tey ak dal waxam mu bëriwut li muy xalaat moo ëpp li muy wax bu xalaatee ba pare li muy jëf moo ëpp li muy wax kooku mooy Bassirou Diomaye Faye am na yar am na teggin dal Bassirou Diomaye Faye bokk ci projet bi depuis le début ñi ma ñëw woo ne ma dañoo bëgg a taxawal parti te il faut nga ñëw buñ ma woowee ba pare damaa woo Bassirou Diomaye Faye woo Birame Souleye Diop woo Aïcha Touré woo nu mu tuddee ci comment ça s'appelle encore Jamil Sané seen moom bokk na ci ñi moo jël si man ñoom ñoo sumb parti bi dëgg-dëgg ma woo ñëli ñu ñëw ne ma su dee yow dinañu bokk ndax fas yéene ñu woon def politique ci suñu dund bés boobu ba keroog bi ñuy def assemblée générale ba taxawal parti bi Bassirou Diomaye mi ngi ci projet bi dégg ko fi mouvement des cadres ba programme bi may wax Bassirou Diomaye moo coordonné ci bi ñuy bind programme bi ñuy wax moo ko bind ànd ak cadre parti bi ñu dénk ko fi diaspora bi mu boole ko cumulé ko ak mouvement des cadres boolaa di waa diaspora bi kuy Bassirou Diomaye Faye dal da ko wax it
fan yële passé wala ay weer ci gannaaw ñu gis ni parti bi jar naa defaraat jar naa réorganiser ma jël li nga xam ne mooy xolu parti bi li nga xam ne mooy coordonné activité parti bi moo téye parti bi ndax parce que ni mu bindoo man dama leen ne ba ñuy def parti bi dama leen ne man moo doon président boo xam ne day téye parti di gérer section yi di gérer coordination yi man dugg ma loolu kon nañu loo xam ne mooy gérer loolu poste secrétaire général Pastef kooku moo xam parti bi moo yor parti bi mooy coordonné ak département yi mooy coordonné ak commune yi mooy coordonné ak mouvement yi les femmes les jeunes les cadres les enseignants magi Pastef nitu daara yi mooy coordonné avec les démembrements de la diaspora kon kooku xam na parti bi xam na ko it mu daay ma jël loolu teg ci loxo kon su dee par rapport ak projet bi muy deuxième critère bi Bassirou matale na ko ba mu mat sëkk ñetteel bi mooy par rapport ak expérience ndax bu ñuy wax expérience da ngay dégg nit ñi naan la kii homme d'état bu mag la ndax nekkoon na fi ministre nekkoon na fi directeur général nekkoon na fi ministre d'état nekkoon na fi mais loolu ça ne veut rien dire état Donald Trump mosul nekk ministre mosul nekk premier ministre mosul nekk secrétaire d'état keneen ak keneen président yu bëri mosuñoo jaar foofu waaye expérience bi ñu gën a intéressé ñu mooy est-ce que xam nga état nu muy fonctionne loolu Bassirou Diomaye xam na ko ndax moom la jàng loolu rek la jàng est-ce que am nga xam-xam loolu kenn weranteelu ko yaa ngi ngeen toog di seetaan Bassirou Diomaye est-ce que say loxo set na kenn weranteelu ko est-ce que tey buñ la ne woon état ngi nii suba nga demaat peut-être minute bi sax mën naa Bassirou Diomaye dina demaat waaye li gën a nekk mooy Pastef projet la Pastef du mbirum benn nit moo tax équipe la ñuy demee équipe kon ma jàpp ni expérience bi ñu soxla pour mun a yor réew Bassirou Diomaye yor na boobu man sëkk Senghor bi ñu koy jox réew mu musul woon yor réew Abdoulaye Wade bi ñu koy jox réew ñaari yoon la dugg ci gouvernement def quelques weer génn na at waaye musul woon yor réew sooy xool président adduna bi néew na koo xam ne nekkoon nga ci appareil d'état bi c'est-à-dire en tant que ministre wala gouvernement bi demoon ñu bëri mosuñoo jaar foofu te ñi gën ci président yi nag mooy ñoo nga xam ne jox ñu leen formaté ci système bi ba yàq leen léeg-léeg li ci ëpp ñi gën ci président yi mooy ñooñu ay gis wax ji day bëri wax nga diw am na expérience nit yàgg na ci gouvernement lan la fa am ci expérience am na alal réew mi complot jaay réew mi waa bitim réew ñun dañoo soxla lu bees lu yees lu ànd ak xam-xam ànd ak fit parce que réforme ñu war a def ci réew mi dafa laaj fit jëlaat suñu bopp moomaat suñu bopp dafa laaj fit waaye dafa laaj aussi xam-xam mais dafa laaj loxo yu set dafa laaj koo xam ne amul fenn fu la gars yi mën a téye ba di la xam te loolu lépp dajale ci Bassirou Diomaye muy lu ma leer lu may doon laaj kon critères yi ma daje yi ñu dajale yëpp boo ko dajalee ma nga ca Bassirou ñeenteelu critère muy bu mujjee mooy choix bi ni mu gën a yomba expliquer ni mu gën a yomba layalee rek la gën choix bi nga xam ne jarul lay yu bëri mooy choix bi gën bu dee da nga war a choisir ba pare war a expliquer lu bëri war a convaincre nit ñi li tax ma tànn bi li tax et cetera te nga xam ne dañuy njege élection ndax vidéo bi may def du génn lu dul liste définitive bi génn na ba pare la ñuy dox suñu diggante ak élection bi na gàttaay boo xam ne boo ci buggee nekk di convaincre nit ñi wala nit ñi tasaaroo nga wax leen dajalewaat di andi dina xaw a métti te loolu gaw ma ni li nga xam ne mooy porté mbir mi ci infrastructure u Pastef suñu nee tànn nañu Bassirou Diomaye dina jaar ay lay ak ay wax yu bëri
waaye lu ma gëm sax ni lii Sénégal yépp la nga xam ne tey ñëpp a bëgg changement te yaakaare ko jaarale ci ñun boo dee tànn naa Bassirou Diomaye dina ci am kenn koo xam ne dina ne incohérence am na ci du ci am kenn koo xam ne di nga obligé demaat di ko expliquer pourquoi kon loolu yëpp daje na gëm naa ni su ma tànnee Bassirou li nga xam ne moo porté lii ñuy def nii ndax ku ñu àndal rek da ngaa ñëw jàpp ci liggéey bi yokk ci li nga andi waaye ñun ñëpp xam nañ te loolu yàlla ko tudd nee naa ne duñ suñu mérite lay base bi dëgg mooy Pastef ak infrastructure ndax moo tax loolu il faut ma sédd ko ci choix bi naam dañu ma tànn leneen buñ ci tollee dem nañ uti fiche am na ci ñoo xam ne tey am nañu profil bu mucc ayib ci wàllu intellectuel ci wàllu jaar-jaar ci wàllu expérience ci wàllu dégg-dégg nii du choix boo xam ne dama koo jël ci par parole rek wala kii moom a neex jëm nag bu soobee yàlla dañ ci yegg am na ci loo xam ne waxtaan naa ci ak yenn ñi nga xam ne bëgg naa ñu dem jëli fiche wax leen bu ñu demee ba étape bu nekk lan lay méngoon ba bu ñu demee ba yàlla may ñu gañe bu ñu demee ba yàlla may ñu gañe am na loo xam ne du waxu mbett du ma ko wax fii mais da ngeen xam ni lépp lu ñu organiser la ba pare te di ngeen gis ci weer yi ñëw di ngeen xam ni lépp matuñu nag waaye pratiquement lépp ay organiser nañ ko ba pare lu nekk ñu teg ko ci temps moo tax su ma leen nee même gannaaw bu ñu gañee ba pare organiser nañ ko ba pare te bu soobee yàlla dina léppay baax ngeen war maa gëm kon tànneef bi loolu la may ñaan nag xaw ma yan candidat ñooy jàll mais beneen candidat bu jàll maa ngi lay ñaan nga nangu choix bi d'abord pare jëmmal ko wax ak Sénégalais yi won leen ni nangu ko choix bi ànd nga ci à 100% te dëgg ci dem ba jeex parce que wax daan ko ci première vidéo Pastef du projet wu nit du projet wu mën a su dul man rek ma xam ci suuf bu dul man rek mer na xam naa sax ñi ma tànn ñëpp nag ne dañu dem uti fiche dañu dem déposer xam naa ni kenn meru ci noonu waaye nag dañuy fàttalante rek dafa fàtte ci baax te seytaane dafa gaaw fëkk nit may fàttali rek man def naa sacrifice bu ne jël naa sama jëmm sacrifier liggéey sacrifier sama liberté sacrifier sama famille sacrifier lépp bu dee nag sacrifier naa loolu yëpp teewul bu dee intérêt général ak intérêt Sénégal taxaw ma ne man mën naa effacer wu pour ñeneen ñu dem kon waxu kenn warul xalaate neneen kenn amul droit xalaate neneen may ñaan ñëpp nag ñu jëmbal loolu waaye waxoon naa leen ci première vidéo bi rek nii am na ay schéma yu taxaw ndax dama naan ñëpp nañu yeneen candidat yi nañu bàyyi mu des benn candidat wala dañuy bàyyi yeneen candidat yi ñu jëmmal ñu jàppale candidat boobu Bassirou Diomaye jamono ji ñuy wax ni ma nga kap ma ñooy tëdd ndax bi fii boobu dinañ ko ba xaw ma ndax dinañ ko bàyyi mu def campagne bu dee ma nga fekkee ba jamono jooju xaw ma ci yoon dañ ko war a bàyyi bu dee jamono ji egg nañ foofu te man ter nañ ma nekk candidat te moom ñu gis ñëpp dañ ko war a bàyyi au nom du principe de l'égalité des candidats mooy état dafa war a tolloo les candidats yi d'autant que ni Bassirou fi ñu toll nii amul dara lu ko condamné détention provisoire jaay doole mandat de dépôt détention provisoire acté wuñu ko condamné wuñu kooku loo koy téye su ñu demee ba conseil constitutionnel ni kii mat naa jiite réew mi war naa mën a nekk candidat kooku état amatul droit jàpp ko dañ ko war a bàyyi mu dem defi campagne waaye li ma doon wax mooy yeneen candidat yi la ma bëgg ci ñoom la may proposé pour le reste nit ñi nag mën nañu daje waxtaan xool ndax bëgg nañ ko def ne leen waaye su ma sañoon yeneen candidat yi te ëpp ñu ñeent c'est-à-dire bu dee li ñu am ci candidat yi matul 5 bu dee soo génnee Bassirou mi ma tànn yeneen ñi matuñu ñeent dama ñaan
ma jàpp man mooy dañu war a maintenir seen candidature ndax day yokk rek suñu capacité communication waaye na Sénégal yëpp xam ni bu wat ba jotee benn Bassirou Diomaye dañu war a waxtaan ñeneen ñi dañu maintenir seen candidature mu gën ñoo yokkal temps de communication gën ñoo yokkal temps d'antenne ca rajo RTS waaye gën a diversifier également possibilités yi ñu am ndax bu dee ci candidat yi ma tànn kii Thiès la dëkk kii dëkk Malicounda kii dëkk Linguère kii dëkk Daara Jolof ka ca des dëkk nu mu tudd ci Ziguinchor kii dëkk et cetera mun nañu bokk def campagne def benn caravane nga xam ne dañuy maximiser suñuy moyens ku nekk sa temps d'antenne bu jotee nga wax sa 5 minutes wala sa 10 minutes xam nga temps d'antenne bu ñaata lay doon caravane boobu mun na sillonner le Sénégal ensemble mais mun na am fu ñuy toll kenn ku nekk ne léegi maa ngi jël telle direction wala maa ngi dellu fu ma dëkk moo xam 5 derniers jours yi la wala 7 derniers jours yi maa ngi dem ci zone bii mokkal foofu mu gën a mokk waaye lépp campagne bu weesu ñu def ko ci cadre programme commun bi ñu yor muy programme Sonko 2024 loolu sama gis-gis la waaye loolu ubbi naa ko ba coalition bi mun na toog waxtaan waaye candidat yi ñoom ñëpp ñu xool seen bopp ku nekk xool li mu bëgg ku jàpp ni loolu mun na cee dugg wasalaam ku jàpp ni moom dafa bëgg a bàyyi candidature am waaye day ñëw ràcc ci gannaaw Diomaye malgré pour def campagne ba léegi baax waaye sama xalaat ne dañ naa joxe boobu ubbi naa ko boyal naa ko bàyyi ngir mun cee waxtaan. ànd naa nag Diomaye Faye xam naa ñi ñu ko seqal ñu ci mën a wax lu dul dëgg ci soxor ci mën a sos seen dund yëpp sos la dinañu fay ay nit def nañ ko ci Ousmane Sonko ay ati at teewul loolu dafay yokk dayoo Ousmane Sonko ci askan bu ñu demee ba xam ni nag seen pexe sotti na ba tere nañu Ousmane Sonko nekk candidat keneen ku Ousmane Sonko tànn di ngeen déglu na ci moom bu bon la ba soxat la terroriste la salafiste la bëggul sëriñ si fa ma dëkk sax kenn du ko fa xool nangam dina di nga ko dégg waaye seen mënin la jikko ngeen baal ma ci kàddu gi jikko naafeq la ndax booy xool ci alquran li ñuy wax ci jikko naafeq loolu bokk na ci loolu mooy seen jikko loolu rek lañu fa sos wax lu bon fay ay nit ñu bind fay ay nit ñu dem ci télé di wax waaye Sénégal ay yeewu nañu yeewu boo xam ne looy gën a yokk ci nit rek Sénégal yi di ko gën a yëkkati ñooñu ñaar wala dajale mën naa ko wax teg leen ci benn balance jël Bassirou Diomaye teg ci beneen Bassirou Diomaye mooy wàcc ñëpp yëg dama buggal Sénégal yi proposé wu ma leen koo xam ne mën nañ koo sikk ci dara Sénégal 150% xam réew bu bëgg réew di ko juba ku jàng ba xam li mu war a xam yépp liggéeyal état bi dugal fi ay milliards et milliards te mos see jël dërëm suñu jël terrain wu jàmbur kooku laa leen dégg mooy suñu candidat te bu soobee yàlla keroog le 25 février mooy gagné élection bi dès le premier tour gagnal ñu ko si suñu tour ñun ñëpp incha allah ci gannaaw bu ñu defee li ñu war a def ñun ñëpp mooy takk suñu dégg may dellu nag di lancer un appel à tous les Sénégalais de tout bord projet bi seen projet la Pastef amul frontière nit mun na toog xalaat ni ñii de est-ce que su ma demee duñ ma daal est-ce que su ma demee am naa place ci projet bi wala maa ngi faroon ci fii wala maa ngi faroon fëri est-ce que su ma demee duñ jàpp ni méngoowuma ak ñoom déedéet parce que ànd naa ku nekk fii taral na loxoom ñëpp lenn rek lañu laaj kenn ku nekk boo ñëwee nangul règle yi mooy ñu ñëpp dañoo war a ànd soppi réew li fi xew mënul wéy randal alalu réew détourné ay milliards
dugal sa poche ak sa njaboot wala yóbbu ci ay banque denc jamono jooju jeune yaa ngi bëgg a dee dem signé contrat bu la neex ñu jël ak lu réew mi yëpp tubaab bi génn yóbbu ñun ñu toog fii di sukuraat te ku bëgg a gépp seen réew mi nag doo fa dem tënk ñu tënk boo xam ne suñu koom seen loxo la nekk suñu koom seen loxo la nekk suñu koppar seen loxo la nekk ñun moom muñ fi dara loolu la ñu bëgg mu jeex ku ànd ci loolu boo ñëwee ànd ci fas yéene ñu ànd liggéey ci loolu am nga sa place ci projet bi kon maa ngi talal sama loxo ñëpp bu ñu ci yeggee candidat bu ñu recalé te nga nekkoon ci candidat opposition bi talal nañ la suñu loxo dina woo nga ñëw dugg ci projet bi bul ay conditions yooyu teg jaru ko du marchandage réew mi leen jiital waaye bu ñu yàlla joxee réew mi kenn ku nekk te na nga toll ak la nga war a mën a yor dañ la dénk nga liggéey waaye nga liggéey ngir yàlla rek ak liggéey ngir yërëm askan wi lañ ca war a am ci payoor di ko am te yem ca ba ci yokk dara lañ ca war a am ci payoor di ko am te bañ cee yokk dara loolu lañu woo Sénégal yëpp amuñu ci barrière amuñu ci frontière intellectuel yi engagement dafa jot de réew mi ko laaj intellectuel Sénégal yi ndax dañoo am intellectuel yoo xam ne macha allah tabaraka te engagé nañu ci seen façon ndax lu xew ci réew mi dañ joxe seen xalaat waaye dafa jot 2024 bi tournant la boo xam ne waruñu ko rate dafa jot ngeen gën a suubu waa diaspora moom chapeau yéen moom su ñëpp meloon yéen heure bi kenn waxatu du ma leen wax dara les acteurs politiques la société civile ñëpp ñu leen tàllal suñu loxo les mouvements citoyens ASC yi sax newuñu 2024 dafa waroon doon loo xam ne Sénégalais ñooy wane seen bopp woon àdduna bi yëpp nag nous sommes un peuple fier te xam nañ ñu bëgg xam nañ suñu bëgg jëm te 2024 mooy doon suñu vraie indépendance le 25 février 2024 ci la suñu vraie indépendance di démarrer kon buñ ko ratee ñu ngi leen gërëm di leen sant di leen jaajëfal di ñaan ne ku sutura ci réew yokk jàmm ci réew di ñaan yàlla vidéo bii yàlla buñ ko musa teg ba ngeen war ko déglu ndax buñ ko tegee rek mooy lañ ma yéegaloon ne ñoom ña nga ca loolu am na waaye bu amee duñu wàññi dara ndax ñu jàll rek lañu gëm te réew mi rek lañu bëgg kon yàlla ñu yàlla jàppale leen def jàmm ci réew def ci progrès ak prospérité waaye yàlla du soppi ci mu réew du wax rek ñu mën a soppi ci seen bopp alquran moo ko wax yàlla man na man boo xam ni laa yughayyiru mbokk yi kon ñoo ko déggandoo aaye boobu président Ousmane Sonko di ñun ñu mooy inna allaha laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim mu ne yàlla suñu boroom du soppi aw nit la ne ci ñoom lu dul ne nit boo ñëw jug taxaw ngir fas yéene ko soppi loolu nag nekk kàddu yu am solo yoo xam mi ngi ko jëlee ci téereb yàlla bu sell bi deuxième partie bi nag ñëw na président Ousmane Sonko tànn na kan la tànn Bassirou Diomaye Faye mooy kan mi ngi nekk inspecteur principal fële ci impôts et domaines nekk borom xam-xam am ay jaar-jaar yu rafet fii ci réewum Sénégal kii di Bassirou Diomaye Faye nag nekk nit ku yaru nekk nit ku dal koo xamante ne si nii Sénégalais yëpp maase nañ nangul ko xam-xam ak compétence bi nekk ci moom waaye président Ousmane Sonko daal di wax critères yi mu ko tànnee nee na tànn ko ngir na Bassirou Diomaye Faye ab soppeem la tànn ko ngir na Bassirou Diomaye Faye ab xaritam la tànn ko ngir na Bassirou Diomaye Faye du ko tudda doom wala seenu jege déedéet nee na da koo teg fu wóor parce que nee na fu ñu tànnee candidat baax na lool ñu tànn candidat bi ay jaar-jaaram loxoom nan la sete fan la liggéeye fan la jaar ci wàllu am njàng nee na am njàngam depuis mu nekk primaire ba am ni mu ay maîtrise nee na lépp dafa wane compétence yu am solo leneen lu am solo lañ ci yokkaat tamit nee na dañ koo former ngir mu war a mën a jiite am réew fële ci suñu école bi ñu wax ne mooy école bi gën a kawe fi ci réewum Sénégal muy école administration sénégalaise ñu gën ko xamee ci ANAM macha allah nee na foofu lañ ko tàggatee mu génn fa mu def formation daal di nekk inspecteur fële ca impôts et domaines
Bassirou Diomaye Faye nag nee na lu gàtt rek am na 2 fukki at fële ca biir direction générale impôts et domaines am fa ay jaar-jaar yu am solo nee na ñëpp respecté woo. leneen liñ fi yokkaat nee na Bassirou Diomaye Faye kat biir parti bi ci Pastef dafaa def ay taxawaay yu am solo yoo xamante ni si nii kat biir réew mi xam nañ ko waaye bitim réew xam nañ ko parce que nee na yoroon na sénégalais yi nekkoon bitim réew bokk ci parti bi. nee na tamit yoroon na ñii di cadre Pastef yi waaye nag fan yii ci ginnaaw lu yàggu dara biñ soppee doxalinu parti bi moom mooy jiite li nga xam ne mooy secrétaire général di parti bi ci Pastef. nee na nag critères yi mu wax ci Bassirou Diomaye Faye yëpp mën na ko wax ci keneen ak keneen waaye nag daa nekk na rek Bassirou Diomaye Faye moom la tànn ngir mu nekk candidat am. président Ousmane Sonko nag daal di tàllal ay loxoom Sénégalais yëpp ngir ñu jàppale ko. waaye nag mbokk yi jàngat bu am solo bi nga xam ne may si na koo def ci kàddu président Ousmane Sonko yi mooy kii nit ku gore la bu la waxee ne projet bi laa samp waaye du càgg na sama jëmb laa samp donc ko mën a gëm parce que kat liñ mii noon fii ci politiciens sénégalais yi kat mooy bu fekkente ni seen candidature dañ ko daaneel duñ fas yéene samp benn candidat parce que ñoom gëm nañ ne duñ jël seenu booy samp ko mu nekk seenu candidat di leen tiim loolu daal Sénégal yu bëree bëri fii mii ñu ko di ko gis. wan nag nekk kàddu yu am solo nekk kàddu yu daw yaram mu nekkoon 2e partie lii di président Ousmane Sonko vidéo yi mu waxoon ne defoon na ko muy CMA yi war a mën a am fii ba 2024 le 25 février. comme ni mu ko waxee woon rek nee na vidéo yi ñaanu yàlla ñu duñu ko tegal waaye nag gis nga jaam ak pexeem wa yàlla ak dogalam yàlla dogal na ne lam doon ragal lépp la ko ñu waxoon information yi ñu ko joxoon renseignement yi ñu ko joxoon nekk na renseignement yu wér te wóor ndax mooy nekk di xew nii. kon nag mbokk ñu ngi leen ñaan ngeen wéy di abonné seen YouTube bi di MSTK TV di leen ñaan ngeen di aimer vidéo yi di ko partage bu baax ndax mu gën a mën a yaatu jaa ngeen jëf.